Séjourner au cœur de la ville. Damay kii avay bon damay doro ci bon waaw supporter yi ñëw nañ supporter xam nga ni kii Ndiaye Massiré bii sortem bu orange bii ah barki rasul oh ya Ndiaye musuma gis koo bëgg waaye tey bëgg nga waaw nit ñi di wër naan amoo gel barki rasul ay ñoo xamuñu gel xamuñu ay waay li ma xam de ay waay su ko ñëpp xamoon ah
ay waay ndam dikk na de ndam dikk na ndam dikk na ay waay kuubal dala ne waay ay waay yàgg naa bëgg lii Salim ay waay xam nga ni xam nga ni xam na am naa nag lu ma xam am na nag réponse yoo xamante ne mi ngi lay xaar kaay ñu liberté provisoire bi ay question lay xaar ay question lay xaar laa ilaaha illallaah kan ma la wax non dama ni Ndiaye xarit bu la bàyyi xarit gi taxaw waaw déedéet xarit bu la bàyyi xarit gi taxaw nit ku la bàyyi nit a gi taxaw waaw moom depuis coow la ba tey ndeysaan wax ci ngaan fi yàgg dana mais moom dafa maa rus taxaw na sànq ci biir na taxaw na sànq dama Ndiaye Masara moom tam dama ñaan bu wax xam nga ni ko xam boo ko ñaanee mel bu la ñaanee ko mais tey dama gis vidéo yi jaay dina xas rek tey loolu waaw man nañu wax leen staff loolu Sénégal moom dañuy gis benn problème ku ne dugg ci problème am na benn comédien nag bu la taa teesate man comédien moom du ma ko tontu xam nga du ma ko tontu parce que moom naa dafa rata vie moom rata sa vie weesul yow nga doon dem Europe jamono ji mënatoo dem fenn nga toog ci dëkk bi nekk manquant nekk pourquoi teg ko dafa gàtt comédien bi dafa gàtt wala dafa njool du ma tontu benn dof du ma tudd du ma wax mais dof la daal bu nekk ci dëkk bi di dof comédien bi dafa gàtt wala dafa njool dof bu nekk ci réew mi la lu xew ma dugg ci dugal ci làmmiñam xaritu waykat ban xaritu waykat la moo xam xaw ma li jëntu ma ko ban xaritu waykat la man daal maa ngi ci dëkk bi en tout cas sama jabar nee na bu lu waxaat du ma ŋaaŋaat pare naa ci wax damay sot damay fat instant coow li pare naa ci du ma ci waxaat damay fat sot duñ lu ma fekk te bu ma fotee boo fotee maa de jàmm salaam ma kon na jaay sama poste de téléphone en gros dem jaay ko parce que daan lu may wàcc ci dëkk bi loo xam ne lu garaaw lu rëy la dama bëgg Sénégal lay xaar loolu parce que daan lu may wàcc lu garaaw lu rëy loo xam ne moo ko waaj moo ko defee Sénégal nga xam ne Ndiaye Masara nii kat ñëw na te egsi na waaw kañ ngay sangu piscine damay sumee ba sangu léegi nañ leen sangu piscine Salim boo nekkee ci àdduna bu nekkee da nga bëgg a dem lu waay wax nga gerte forxeer ku la sànni nga forxeer gerte sànni ko doo dem fi nga bëgg a yegg doo fa yegg dama ni donc nga nit ñi bàyyi seen yi ñu nekkee nit ñi dañu bëgg a nekk ci jàmm nit ñi dañu bëgg a xàppi dañ dund àjjana nañu xàppi daal te gis nga nit bu lay dàqi mënu laa jot waaw lu mu for da la koy sànni sama jabar ji wax na loolu sama jabar xam nga kii Sénégal pour mu leer bàyyi nit ñi nekk ci jàmm xam nga kii dama ko rus comme dugg na ci biir mu ñaam ne ma Ndiaye Masara wax ci maa bëgg nga bu ci waxaat bàkki sëñ Babacar dama ci waxaat sëñ Babacar la laa bëgg bàkki xalifa ma bàyyi na mu sedd bàyyi parce que kii déglu ma ne parce que kii bu demee ba ñaan ma rek sës na parce que kii mosuma coow ba mu woo ma ne ma baal nga ñëpp du question baal naa ñëpp sama jabar ji moo ma ñaan man ku la dama delloo avance te du ma bàyyi mais kii dafa ñaan dama Ndiaye Masara coow laa bëgg nga bàyyi bu waxaat bàkki sëriñ Babacar si bala naa ak xalifa Ndiaye Masara bàyyi na lépp mu def sëriñ déglu ma ne parce que kii bàyyi parce que man kii dama ko bëgg ay waay parce que dafa ma respecté jox ma cër ma bëgg ko ma dafa respecté jox ko cër kon bu demee ba ñaan ma rek sës na xam lu ma ko ñaanoon daf ma koy may kon bu ma ñaanee dara dama ko may jox ko cër bu ma jox pare naa ci ba pare du question yëpp la ñuy répondre pare naa ci donc waaw du question yëpp la ñuy répondre kon ñaan nga kon mu bàyyi affaire bi mu sedd am na ñoo xam ne moom warul wax ñooñu di wax waaw parce que nawloo ma ne du ma ñoom bokkuñu gannaaw am na ñoo xam ne mooy loolu suñu gannaaw benn nit ku nekk am nga ñoo xam ne war nga leen tontu waroo leen tontu man bu dee ñaan waajur la am naa ko bu dee ñaanu famille am naa ko kon man dama wax ko amul ñaan waajur parce que ñàkk ñaan waajur weesu yow nga doon dem ci yoon dem ba egg sa yoon ba yàlla suñu borom wàññiwaat la nga perte ñàkk vie amatoo visa amatoo bii amatoo dara nga nekk dof ci dëkk bi ñëpp bëppale la manquant kenn jàppee loolu nit nga wër di ñaanaat kooku dama ko tontu wax ji kulus naa ci pare naa ci dof bu génne doon wax sama maam dëmmal si dof bu góor bu doon ñaan sama maam dëmmal si dama ko tontu nawloo ma ko pare naa ci wax ji kulus damay sangu sama géej lekk naan maa waa ñibbi sama kër tëdd nelaw noppal jeex nañ leen sangu piscine nañ leen sangu piscine enfin nañ leen sangu piscine doon ba yàlla ci affaire ñoom Zane Mbaye laaj ci sama jabar ay Zane Mbaye dégg ngeen an no ngay kara dégg ngeen no ngay kara déggante ko mais nañ dégg daal ah no ngay kara dañ ko tapé fi mu nekk nii wantu yàlla suñu jugee yàlla na yàlla suñu borom bañ leen fa delloo waat ñi fa nekk tam yàlla suñu borom bi génne leen ci barke Seydina moom polémique commencé naa am de parce que metti na
métti na naa la foofu moom métti na parce que ñu dem ba seetlu leen ba gis leen xam na ne foofu métti na yàlla bu fa kenn delloo yàlla bu fa kenn demati sax laa ñu fa nekk yàlla na suñu borom bi génnee ci bàkk Seydina Muhammad yàlla mën na ko am na ko yàlla suñu borom bi def Sénégal yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla def fi xéewal yàlla def fi jàmm def fi lépp ci bàkk Sall Fatiha ak kii li nga Sall sa xarit waaw li ngay taal ñu ngi koy ñaanal fi mu nekk moom tamit mu génn fa parce que nit ku baax la vendredi lay taxaw borom xol bu rafet la ku baax xamaguma ku la dara bëgg la waaw parce que xamaguma dara parce que maa ngi mbuur woote naa laajte naa def naa li mais ba pare ma ne naa fa dem naa ko seeti moom tamit sama doom la comme sama njaboot comme li ma njaboote ñëpp naa dem seeti ko xool ci lu mu nekk Ndiaye natt yi dama ci est-ce mën que di jàpp ko naa wàññi ci natt yi jàpp non natt yi moom natt yi seeka natt dafa am natt yi xëy na natt tam yàlla moo koy teg nit yàlla mooy teg nit natt mooy li mu naan kii fii la war a jàpp dugg kaso parce que kaso moom naa wax kenn bëgg ko kenn yéene ko kenn mais yàlla suñu borom lu bind sa jëf ala kul xaan dalay dal kenn mënu ko dara natt yi ku ne mën na koo yor te doo ci am ba nga ko yor ba pare te doo ci am problème parce que yàlla suñu borom la mooy jàppale nit mooy dimbali nit fii kenn mënul kenn amul mais yàlla mooy xool koo neex mu dimbali la du rek yàlla nañu yàlla musal rek noonu ko ci li nga xam ne mooy affaire ay kaso ay coow ay problème parce que Sénégal moom jàmm lañ xam te jàmm moo fi xaj du rek ñun ñëpp jàmm lañ yéeneen te jàmm lañu kii ñun ñëpp nañ yàlla nañu yàlla am defal da jàmm ñun ñëpp ci bàkk Seydina Muhammad waaw su leelu weesoo caleçon bee ku ko moom booy booy ko moom booy booy ko moom booy